Maguette Ndiaye man la adjoint au préfet département de Nioro du Rip tey nag dañoo xëyoon ma ànd ak inspecteur de l'éducation et de la formation ànd ak maire Nioro ànd ak waa APE maanaam parents d'élèves yi ñu def tuuru centre yi nga xamante ne nii fa la examen entrée en sixième ak CFEE di am mooy fàttali ne Nioro am na 9 centre ci 9 centre yëpp ñu dem gisuñu fa benn problème ci booy dugg si am nañ dispositif de lavage des mains foo xam ne ni xale yi fa lañ mën a raxasee seen ay loxo gel am na te xale bu ci nekk également takk na masque parce que dañuy fàttali ne ñi ngi ci toujours ci feebar boobu ñuy wax corona moo taxoon ñu instruire ñu wax dëgg yàlla ñu fàttali woon inspecteur bi ne loolu nañ ci jël ay pexe su ko defee feebar bi du mën a wàllante ci période bi ñuy def examen loolu bi mu weesoo tamit fekk nañ ci école bi surveillant yu mat sëkk parce que centre bu nekk wax dëgg yàlla am surveillant fa convoqué yëpp xëy na ñëw heure 7h30 fekk na leen fa te salle bu nekk am na ñaari surveillant xale yi tamit ñoom ñëpp ñëw na ci total bi centre 4 centres yi ñu am yëpp ñaari absent yu officiel ñoo ci am benn fii insa boobu beneen bi fële Sayer Mati bu loolu weesoo nag tamit am nañ juróom-ñaari absent yoo xam ne ñu ñëwul ñoo xam ne ay candidats libres lañ wax dëgg yàlla am suñu xel dal na ci ni ñu organiser kii bi ci ñu organiser examen amul benn problème amul fenn fu taa amul fenn fuy senn épreuve yëpp ñëw nañ à temps surveillant yi ñëw na donc di ci sant di ci gërëm sécurité bi également doy na ñin àndoon nañu gendarmerie te danañ continuer di def seen ay patrouille ba nga xam ne dara du ci mën a am ci leneen également prise en charge yu ñi nga xam ne ñooy surveillant yi ñooy corriger wala ñooy surveiller élèves yi APE tamit jël na ci ay dispositions ñoom ñëpp defal lañ leen ndekki ñu ngi leen di toggal añ te incha allah noonu lay demee ba examen yi jeex donc loolu yëpp pour yombalal seen nekkin effectivement ci biir centre yi la donc maanaam daal la ñu waxoon lépp ci CDD comme recommandation def nañ ko maire yi également ñu ngi leen di delloo njukkal parce que appuyé nañ waa IEF ci oto yu ñu yóbboo épreuve yi fépp ci biir département bi mais également ci carburant donc ci gàttal daal amul benn problème bu ñu noté dëgg yàlla am élèves yi ci seen bopp nee nañ épreuve yi tamit jafewul donc di sant di gërëm ñëpp incha allah.